salaamaaleykum sama waa groupe maa ngi ziare ñëpp di ziare communauté Wolof bi yëpp di ziare suñu groupe bi One Passive au Bless waaw di wax ni tey ji dama bëggoon def vidéo bi nga xamante ne dañuy expliquer par rapport à sécurité suñu compte yi dañuy tàmbalee ci OS naka dañuy def pour renforcer sécurité bi buñ jógee ci loolu ñu dem ci Gmail ñu expliquer fan la ñuy stocké mot de passe yi nga xamante ne dañ ko enregistré automatique fan lañ ko stocké buñ jógee ci loolu ñu wane naka ngay def pour ubbi mot de passe yi bu dee da ngeen bëgg ubbi bu dee da ngeen fàtte woon naka nga koy def ak naka ngay def pour supprimer mot de passe yooyu yëpp dañ ciy ñëw bu ci yàlla àndee incha allah. léegi bu loolu weesoo ñu ñëw ci sécurité écosystème One Passive bi pour nga mën a sécuriser sa mot de passe ci écosystème One Passive bi il faut que mot de passe bi mu costaud mu gudd maanaam gudd te compliqué parce que loolu dafay permettre acteurs yi ñu gën jël plus de temps pour mën a déchiffrer sa mot de passe bi mën na leen jël temps bu bëri waaye One Passive sécurité woon ci mot de passe bi am na solo parce que à partir de 8 caractères la jëm kaw waaye tamit dafa am minuscule am majuscule am caractère spécial instant bi nii baaru mot de passe yooyu noonu pour tamit ak mën kaa acquis da koy jël temps waaye lan la ñuy bañ mooy nga jël mot de passe bi nga xamante ne danga koy jëlee ci dictionnaire loolu boo ko defee rek ak mën na sàcc sa mot de passe parce que am na ay programme algorithmique yi nga xamante ne bu dee yow sa mot de passe dictionnaire la nekk am na nooy dugalee code yi daf lay génnee dafa génnee moo yu nekk ci dictionnaire bi yëpp léegi akar bi lan lay def dafay dugal moo yi benn par benn ba bés mu tàndoo ba yow ba mu tombé ki nga xamante ne moom mot de passe am ci dictionnaire la nekkoon par A ou par B dina mën a récupérer compte am yàlla nag def na ni ñun am na ay caractère spécial kon donc dina am problème parce que mooy nekk ci dictionnaire yi amul caractère spécial yooyu yëpp daal ay information yu am solo la nit ñi bàyyi ko xel beneen bi mooy suñu biir OS amul lenn luy wax ni diw mi nekk fondateur bi moom compte bii la certes tur dafay ne waaye amul adresse buy firndeel ni diw fii la dëkk amul pièce d'identité buy firndeel ni kii identifié nañ ko ci nii nangam léegi au verify boobu nag duggul moo tax it dañoo war a fonk suñuy mot de passe di leen changer tout le temps pour mun a yokk sécurité bi fii balaa au verify bi du dugg beneen bu ma ci dolli mooy ku am seetlu ni diw benn nit bu amee sa mot de passe am na possibilité changer sa données yi nekk ci sa écosystème One Passive bi yëpp ci tur sa sant sa numéro téléphone am na possibilité changer yooyu te yooyu bu ko changer dafay delluwaat ci au fondeur bi changer du fa nekk li yëpp waaye tamit dafay dellu ci contrat bi changer du fa nekk li yëpp mu doon turam bu paree kooku lan lay def ci boobaa dafay modifier mot de passe bi nekk ci écosystème OS bi bu paree mu modifier mot de passe bi nga xamante ne moom moo nekk ci Gmail bi su boobaa yow boo ci bëggee dugg dootoo ci am accès léegi nag yow boo contacter support bi certes mën na amoon ay information yu mu dencoon yàgg na mën na wax ni diw de waaw moom compte bi waaw waaye nag yooyu yëpp wóorul bu gën a wóor mooy entreprise bi lu mu yàgg-yàgg même bu nekkee ni yow dafa wax ni diw yaa moom compte bi waaye dina la laaj preuve buy wane ni yaa moom compte bi moo tax dafa doon lu am solo ku ci nekk il faut que nga imprimer sa NDA bi nga xamante ne moom moo nekk ci sa OS wala sa fondeur nga imprimer ko nga denc ko pour en cas kenn xamul yi ni mel bu amee rek su boobaa nga am preuve buy firndeel ni yow par A ou par B yow yaa moom compte bi même bu ñu changé woon sa mot de passe changé sa information yi yëpp ci biir compte bi loolu mun na kaa firndeel parce que preuve la kon loolu bokk na ci sécurité mot de passe di ko changer de temps en temps yokku mot de passe yi mu gën a compliqué waaye nag ñu mën a am fuñ ko noté fu wóor fekk saa buñ ko soxlaa dinañ ko mën a am beneen bi mooy ñu imprimer suñu NDA bi suñu contrat bi ñu imprimer ko denc ko yooyu daal pour man moom mooy instant bi ni sécurité bu gën a wóor
beneen bi mooy nañu fexe ba suñu mot de passe bi nga xamante ne dafay nekk ci OS bi mu bañ a nuróot ak mot de passe bi nga xamante ne dafay nekk ci Gmail bi. Ñaari mot de passe yooyu nañu ute bu ñu nuroo, parce que kenn xamul ko am sa mot de passe ci OS bi mën na modifier OS bi, waaye problème bi mooy bu amul accès ci Gmail bi, su boobaa loolu lum ko modifier bu amul accès ci Gmail bi, kon donc yow pour nga mën a récupérer waat compte bi dina doon lu yomb. waaye bu amee nag mot de passe OS bi mu am mot de passe Gmail bi, foofu mooy xaw a doon complication. kon donc nañu bañ ñaari mot de passe yooyu muy nuru, yooyu tamit dafay yokk sécurité bi. buñ jàllee ci loolu ñu dem ci Gmail bi, fan la ñuy stocké mot de passe yi nga xamante ne dañ ko enregistré automatiquement ci Gmail bi. léegi damay partager sama écran pour wan leen ko. waaw léegi sama écran normalement war na feeñ. léegi lan la ñuy def buñ ko bëggee récupérer mot de passe yi, dañuy dem sama souris bi ngeen ñi topp rek, dañuy dem ci angle bi fii. bu dee portable nga yor tamit da ngay dem ci sa Gmail bi. léegi ñun fii dañuy ñëw fii ci logo kii bi fu mu nekk profil bi, am na benn caabi bu nekk fii, ñu cliquer foofu. buñ fa cliquer su boobaa ñu xaar mot de passe yi dinañ génn. léegi fii mot de passe yi yëpp dafay génn. bu dee nag téléphone nga yor da ngay dem fu ñu bind gestion des périphéries, su ma juum gestion des périphéries. boo fa demee su boobaa gestion des tâches, su ma juum. léegi foofu dinañ jéem a def tamit téléphone bi pour mën a jàppale ñeneen ñi, parce que dina ci am solo. léegi fii bu ñu ñëwee profil fii bu ñëwee ci profil ñu ñëw ci caabi bi. bu ñu ñëwee ci caabi bi dinañ gis mot de passe yi yëpp fii. mot de passe yi nga xam ne dañ ko inscrit automatique yëpp da nga ko fii gis. léegi lan ngay def boo cliquer fii mot de passe bi du ubbeeku lépp foog nga dugal sa code. bu dee téléphone nga yor foog nga dugal sa code téléphone wala soit sa empreinte. bu dee ordinateur nga yor foog nga dugal, bu ordinateur bi di tàkk mot de passe bi muy laaj foog nga dugal mot de passe boobu pour nga mën a am accès ci mot de passe yi. léegi ubbi naa bi, gis nga ne am naa accès ci mot de passe bi. lan laay def damay ñëw ci bët bi fii ma cliquer pour ma xam mot de passe. mot de passe baa ngi nii. léegi lan laay def am naa mot de passe bi. léegi ma bëggoon supprimer enregistrement automatique bi, fekk saa bu ma duggee bëgg a dugg ci compte boobu foog ma dugal mot de passe bi, waaye du ma proposer mot de passe bi yoon. kon donc damay supprimer, fekk man saa bu may duggaat ci compte bi la dootuma soxla compte bi ubbeeku directement, mais foog nga dugal mot de passe bi pour compte bi mën a ubbeeku. léegi lan laay def damay ñëw supprimer fii. boo bësee supprimer rek da ngay gis dafay supprimer mot de passe bi. léegi ba moo bëggee connecté wu ci compte boobu la damay dem ci compte bi dugal sama email, dugal sama mot de passe. léegi instant bi nii supprimer naa ko ci sama compte Google bi, nekkatul fenn ci compte Google bi. waaw léegi nag bon fii lan mooy avantage bi mooy bon bu dee da nga sécuriser mot de passe bi te wóolu nga ni mot de passe bi am na doole, mën nga bàyyi enregistrement automatique bi. waaye bu dee yow sa mot de passe bi amul doole, wóorul, waaye du am mot de passe bi am doole rek moo ci am solo. am na yeneen paramètres yi nga xamante ne dafa nekk da nga ko war a jiital. foog nga sécuriser sa compte Gmail bi. sa compte Gmail bi foog nga sécuriser ko. léegi dañuy ñëw ci Gmail bi, foog nga sécuriser ko parce que boo ko sécuriser wul mën na la indi lay jafe-jafe. ci yan jafe-jafe mooy boo ñëwee nit ki bu ñëwee Gmail mu bëgg mu xam sa mot de passe. bu xamee sa mot de passe mu bëgg sàcc say données, kooku nan lay def mu bëgg a sàcc say données kooku nan lay def su boobaa moom am na possibilité bu dee yow protéger woon sa compte Gmail bi,
am na possibilité am ci accès directement ko di xam ne sa mot de passe. waaye bu ne yow da nga dugaloon ay double authentification yu nga xamante ni képp ku bëgg dugg ci sa email mu xam mot de passe bi dina am beneen message bu mu ko laaj buy tax moom mu mun a am accès ci compte bi la. soit yow nga dugaloon benn maanaam képp koo xam ne dafa bëgg am accès ci sa compte Gmail rek daa am benn message d'alerte bu mu lay yónnee pour firnde la ne ah diw de mu ngi bëgg a am na ku bëgg a dugg sa biir compte yow la wala du yow mu ne bu dee yow la ci suuf da nga wax waaw bu bësee waaw rek ci boobaa compte bi ubbeeku ci kooku waaye boo ba defee non rek compte bi du ubbeeku. léegi yooyu yëpp dafay nekk ay jéego yoo xam ne dafay gën a sécuriser sa compte yi waaye yow yooyu boo ko activé wul lan lay def da ngay gis képp koo xam sa mot de passe rek mën na dugg ci sa Gmail te bu duggee sa Gmail mën na modifier waat mot de passe bi yow dootoo ci amaat accès te loolu dafay xaw a compliqué. léegi nag lan la ñuy def dañuy ñëw ci section des tâches suma juumul léegi lan la ñuy def mooy damay expliquer fii bu ñu bëggee sécuriser suñu compte de telle sorte que képp ku ci bëgg a dugg rek te xam mot de passe bi fekk balaa moo ciy dugg il faut que mu jaar ci yeneen étape yi nga xamante ne ki créer compte bi rek moo ci am accès. am nga possibilité sécuriser ko ñaari yoon, am nga possibilité sécuriser ko ñetti yoon, am nga possibilité sécuriser ko ñeenti yoon. si sécurisation yooyu yëpp am nga possibilité sécuriser ko maanaam nga valider les 2 étapes. ñaari étapes yi lan mooy seen njëriñ maanaam yow boo ko valider képp ko bëgg a dugg ci sa biir compte rek mënu cee dugg directement parce que daa am benn message bu mu koy envoyé buy fi leen bu mu lay envoyé soit si sa numéro téléphone wala soit si sa adresse de récupération booy firndeel ni am na ko bëgg a dugg sa compte. léegi yow tey jii nii boo bëggee kooku dugg ci compte bi il faut que yow nga accepté ko boo ko accepté wul kooku du mën a dugg sa biir compte. léegi loolu dafay augmenter sécurité compte Gmail bi waaye am nga possibilité tamit def ci mot de passe boobu la tamit képp ku ci bëgg a dugg rek su boobaa da koy laaj mot de passe boobu la soit ay code la ay code yi nga xamante ne yow rek yaa koy yor léegi da nga koy denc fu baax a baax. waaw léegi buñ jógee ci loolu tamit am na possibilité protéger sa compte bi à travers Google Authentification boo ko activer rek tamit boobu benn application la bi nga xamante ne dafay tous les 3 secondes xaw ma 5 secondes dafay initialiser ay mot de passe yu bees yow saa boo bëggee dugal ci sa biir compte rek foog nga activer loolu pour nga mën cee dugg. waaw loolu tamit dina ci doon lu am solo. léegi nag am na ñi nga xamante ne dañuy ubbi compte Gmail ba pare te duñu nangoo dugal adresse de récupération wala duñu nangoo dugal numéro de récupération. loolu dafa doon lu am solo parce que moom moo lay mën a permettre yow bés boo fàttee sa mot de passe nga mën a récupérer sa compte bi nga xamante ne da nga fàtte mot de passe. kon donc yii yëpp am na solo na ko gars yi di dugal mooy adresse de récupération yi nañ ko fexe di dugal numéro de téléphone de récupération nañ ko fexe di dugal ñaar yëpp dañ ko war a activer ndax dafa am lu am solo parce que des fois mën nga fàtte sa adresse email de récupération wala des fois nga fàtte sa numéro de téléphone mais ñaari yëpp nag mënoo kaa fàtte benn boo ci fàtte rek dina am boo am. waaw léegi daal loolu daal laa bëggoon présenter de façon résumé boo amee ay problème dinañ ko gën a yaatalaat ci yàlla ànde incha allah boo amee tamit du ngeen ci comprendre dinañ ko gën a yaatalaat ñu ngi ziare ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp merci.